wante man jay fan nga tollu ci programme yek événement yi ak album bi nga xamne ñu koy xaar wala clip waaw programme yi ak événement yi ñu ngi ci vraiment ñu ngi ci kaw di la wax ni xamna exclusivité bi fi la koy waxe inshallah ci korité gi bu soobe yalla amna luñu défar lu neex lo xamanteni dina génn bu soobe yalla ci korité gi ñu koy jox ndemuna premier jour premier mercredi inshallah ci buñu woré mangi classico ñu koy wax en face nabili voilà inshallah tous les mercredis rek ma ñay sék mi ngi fofu Après koor gi dañuy yëngal dañuy koy def ba mu bax bu soobe yalla am ndjay j'espère que li ngay wajé génné wala li ngay toggu yaangi ci bolé di sensibiliser ndaw ñi ndax réew mi yënguna té yeen ay porteurs de voix ngeen da fay bax ngeen di sensibiliser jeun yi nga xamné ñom ñoo leen di top waaw lolu c'est très important parce que ñun sénégal rek lañu am moy duma tay diko wax sénégal lañu am té moy suñu réew ñun jeune ñun ndaw ñi ñoko wara doxal ñoko wara té défar ko ba mu rafet parce que nak xalé yi ñoy yori réew mi ëlëk kon dafa wara nice manifestation yi ak histoire yi wala xex yi vraiment dara jar ko wa ñun ay jeune lañ ay ndaw lañ ku fi yalla tek rek ñu xamni yalla mom la fi tek té suñu réew mi buñu ko yaxé ñun suñu bop lañ yaxal vraiment ma ngi gis ñi ngi toj ay affaire xam nga yo xamanteni ñun ñoko mom président yi ñom dañ fi tok rek pour défaral ñu vraiment li ñuy défaral nak suñu yëf la ñun ñoko mom kon nak nañu xam ni ñun ñoko mom ndax bu ëllëgé ñu mëna jariñu kon na nice ma ngi ñaan xalé yi ak mag ñi ak ndaw ñi na lepp nice sénégal ben bop la kenn mënu ko xar ñaar waaw ñun ñoko mom gagn na len ñu yob len hôpital rek ñu faj len té bu benen yoonu té makoy ñaan mom mi nga xamanteni mom daf nday porteur de voix la té vraiment man nit ku bax la waaw sitane mo bari doole rek sitane la kenn xamul lu mu doon waaw yalla nako yalla génné fi mu nekk té ñi nga xamanteni gañ nañ len yalla nañu wër ak jamm waaw relation yi bien wa parce que ñun ñëpp ñoo bokk nday ñoo bokk bay wa muy man muy sidi muy ibro nadjo muy bastium suma limé sax dama joom sidika bambali sama frère ñoo bokk nday ñoo bokk bay wa musique bi dafa yaatu ku ne mën nga bay sa war té du yakal sa morom dara wa vraiment matar suba tel mom mi ñu jité mu nek nit ku bax nit ku humble ku am respect ku am dignité ak fulla parce que yakar nañ ku dajale ñu mel non rek tay xulawuñu xexuñu defuñu amuñu ben problème jambar nga kon ñu koy sante bu baax diko gëreum vraiment wa merci ay tia merci beaucoup sama dernière question mo lay bëgg poser rek moy damay gis ne à chaque fois askanu ñu nañ yeen musicien yi ngeen da ngeen focaliser ci li nga xamne mo seen musique mais dëkk bu buy tak du ngeen wax te du ngeen gën def ben sorti wax pour jeunesse bi calmer wu mais opposant bi wala muy ngor gi bu mu ci man di doon mais yeen daal defu ngeen ni du focus ci li nga xamne mo do seen musique naka nga jàngate lo waaw xam nga ñun vraiment duñu tay di ci wax ñu ci wax sax xeyna dafa am ñu ñëwul ci ñun rek comme ni ngeen ñëwé tay wa comme ni ngeen ñëwé tay ci ñun bu loolu amé vraiment c'est tout à fait normal ngeen sét ñi nga xamanteni ñoy porte de voix yi tay comme ni ngeen ñëwé fekk mo tok ni nga laaj ma ci boko defone keneen ak keneen vraiment dina ci wax comprendre nga ñu ñaan sénégal rek suñu réew mi ñoko mom nañ ci saxal jamm ak salam parce que bu yaxo suñu bop lañu yaxal vraiment mais dañ dan gis bu ñëk artiste moy nekk porteur de voix manam tay bu digënté ñagasé mom moy dox ci digënté bi soit son la koy def wala mu dékk lu way wo xamné ni tay day jubalé waat té dañuy gis né à chaque fois bu dëkk bi yëngu artiste yi dal dañuy courage le bras wala da ngay bañ ñu da ngay na fat dédét xam nga ñun ñëpp lañ fi nekkal
ma waxna ko legui legui ku fi yalla tek rek ñu xamni suñu borom mom la fi tek wa parce que ñun du ñun ñoy falé suñu borom moy fal moy jël nguur moko jox kuko neex bu ko ñep comprendre non rek kenn du son ki rek moy fal du kenen wa mom ci wa merci wa merci.